dal leen ak jàmm niki démb ku fi déggul telli jitam gis nga ko yéenekaay yépp naka ci mbirum procès Barthélémy Dias lañu xëy di ñu nettali ubbil yéenekaay bi di l'Observateur ne kaay leen ma wax leen li tax ñu dàq procès ba. yéenekaay bi ne prévenu bi di Cheikh Makiyu Si bi naka moo ko sàkki woon ba noppi lépp la mu xam naka dal dina koy gox ci yéenekaay bi di l'Observateur. ba tey ci biir yéenekaay bi ne moom day mbili ji Barthélémy Dias ne fukki xalaatam nag xalaatatut muy dellu ca tribunal ba. nga ni ma lan tee ngaa dem rek ku la woo ku ne bu la joxul wax la. ba tey ci mbirum Barthélémy Dias Sud Quotidien xaw tuuti rek démbu cos li fi woon mois de mars nee na procès boobee naka dàq nañu ko ba benn fan ci weeru décembre. Barthélémy Dias Ousmane Sonko ak Malick Gakou ñu ne leen niip ba noppi ñu bàyyiwaat leen. yéenekaay bi ne ñoom yeewi askan wi nag ni ki démbu yeeweeku nañ sotti safara su bari naka ci voie de dégagement nord du VDN bi waaye nag démbu policiers yi kenn bettu leen ndax dispositif ba ñu teg naka moo am doole. kunto bin rey sa maam boo séenee lu ñuul lu ne war ngaa mun a daw. ñu daw seeti Le Quotidien nee na moo mbir mi moom daay dem bay tàng rek ne cuus dal dee sedd guy nañu ko yaakaare woon ameewu ko. yéenekaay bi ne Ousmane Sonko Barthélémy Dias Malick Gakou dootuñu gaaw fàtte bés bi ndax alkaat yi ñoo leen jàpp pamti leen ba ñu sonn ñu teg leen loxo yóbbu leen gannaaw si nag ca lu leen libéré waaye procès Barthélémy Dias niki benn fan ci weeru décembre lañu koy taxawalaat. ñu taxaw ci Walfadjri yéenekaay mi xëy di nettali la woon démb ci Ndakaaru bëccëg bu tàng jër avocat yi ñu kapoot nag Ousmane Sonko Barthélémy Dias ak Malick Gakou ñu ne leen niip téye. Le Mandat Quotidien ne mbaadu Macky Sall dafa bëgg a jënd glace ci procès bi la yéenekaay bi ne ñun kat dañoo jaaxle ci mbir mi ana yoo ana man rek ñu ne fomm nañu boobule procès wala sax dafa ci am lees waxul. Le Témoin yéenekaay ne bëccëgu démb boobee nag ab doxantu la woon ci Barthélémy Dias Ousmane Sonko ak Malick Gakou waaye naka fa ñu doon doxantoo lañ leen fekk téye leen yóbbu leen ca Colobane laataa ñu leen di bàyyi ñu ñibbi seeni kër ya. yéenekaay bi ne ab show daal lañu fa nekkee woon ni ki démb laataa loolu leen naka ca VDN ba naka xeeñoon nag xunn ak grenade lacrymogène. Vox Populi ne deuxième vague ba ñu doon wax nag dafa échec te démb nag Barthélémy Dias Ousmane Sonko Malick Gakou lii rek lañu fa nekkee woon di xalaa maa mbir mbàjjo xalaa doo fi jaar la leen merloo nag mooy na leen alkaati yi sonalee woon enquête yéenekaay ci xëtam bu njëkk ne force de défense yi nag accum ni ki démb nag ñoom moomee vent ñoo doon buum di bumbi ñu ne déeta waaye waa Benno Bokk Yaakaar yekk lu mel ni xeme ñi nga xamante ni si ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi. Les Échos yéenekaay ne bu doon na nag li amoon mois de mars la ñu doon wut yéenekaay bi ne ñàkk nañu ko nag ba daanu si suuf loolee sax nag ëpp naa amaat ci réew mi. Direct News ne Dakar nag ñamaat na ni ki démb waaye bu dul woon xale yi nag ñoom Ousmane Sonko Barthélémy Dias ak Malick Gakou daanu fanaan ci loxol yoon mi waa réew mi jël rawatina waa Ndakaaru baaxul. Réew mi Quotidien ne dangay seet ci Ndakaaru képp lu tolloo ko 143 suicide maanaam xaru rek dund ba mu neex la rek nga dal dee xaru te li ci ëpp nag ñi koy def mooy góor ñi. anam ba ñuy jëfandikoo nag mooy jël buum bi rek dal dee faat sa bopp 32,6% maanaam téeméer boo jël fanweer ak ñaar yak li sa topp nag ci cay xaru nag ñoo ngi leen enregistré ci banlieue Ndakaaru ca Médina Gounass département bu Guédiawaye Benno Bokk Yaakaar moo nga fay tasar ndax waa parti réew mi nag ñoo ne fi mu ne nii nag dootuñu ànd ak yi di Aliou Sall ngir falaat ko léegi kay ngoyo ngoy booti doomam ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.